الرحمن الرحيم jarama maam se anta yaa gëm Bamba yaa taaru yaa tabe te gëm yonel ba jarama maam se anta yaa gëm Bamba yaa taaru yaa tabe te gëm yonel ba لرب القبول والمها أني أستغنى وأني نفى إبليس في بحر ما ينبى ولإجادة القرآن والسنة التي تكف الغنى والنار والنار والصفا ولإقال أراضي بتسبيح Seexanta borom Daaru Salaam ku baaxe ni moom amul ba réew mépp naan Seexanta ca gaawaan kenn gënu la li xeeti xar baax ci maam Seexanta borom gaawaan këyit du ko lim looy lim limit danga naan borom Daaru Salaam kenn gënu la jàmbaari Sëriñ Saaliw Sëriñ Saaliw amuloo morom Sëriñ Saaliw amuloo morom fekku ci àdduna bi sa morom tooñoo borom tooñoo morom Sëñ Bamba yaay sunu borom bismillahi rahmani rahim wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman ñu ngi sant yàlla bu baax a baax a baax a baax di am mbégte di jàkkaaroog sunu sang bu tedd bii di Serigne Abdou Mbacké di jàmbaar lool ci liggéeyu maam bi Cheikh Anta borom Daaru Salaam waaye nag yaay faalam bu mag bi di soxna Ami Seck ànd ak soxna Khady Soumaré ak mboolem waa këram juk indi taraanga yu yaatu yi ngir di ko siyaare si ci bis bi nga xam ne bi muy ñëw man mën naa ci seere ndax waxtu yi démb ba léegi ñu ngi ci liggéey bi nekk fu nekk ñu dugg fa ngir liggéey bi gën a ñoŋ fanaanee liggéey ba bët set ngir am yéene ci sëriñ bi ak lépp loo xam ne taraanga la buñ sañoon kër gi lépp lu fi nit di def ñoom ñoo la koy defal yéene jooju la ñëwee ci bis bi waaye bi mu jugee képp koo xam ne moom la am rek ànd naa ak moom sëriñ bi soxna Ami mi ngi lay wax ni kontaan na bu sañoon fii ay gileem lañ fi indi ak i nag lépp lu fi nit di xéwloo bu sañoon ci jëmam ji lay jógee mook soxna Khady Soumaré mi ndax ñoom da ngay wax di yaag ñoom yéen a bokk baay waaye dëgg la ndax ko xam Serigne Ndiombane Seck mi nga xam ne mooy seen wayjur di seen kilifa xam ko ci kër gi xam ne léppam Daaru Salaam la kon ak njabootam buñ jugee indi teraanga ñëw di la ko jébbal ci bis bi loolu dañ naan dërëm bi génnul gaal gi kon na nga xam ne sax njaboot ñoo ñëwaat ci sa biiru njaboot ñoom it dikk di la siyaare si kon noo ngi lay ñaanal bis bi yàlla nga ko yàgg woote te nga ñaanal leen nag ndax ñoom ñii kat lii ñu fi indi xeeb nañ ko de ay jigéen lan waaye ay borom jom lan ndax boo dee bu ma doon góor rek booba sax njàmbaarte day des waaye ñoom xooluñu lenn ci góor wala ñuy xaar leen ci góor dañuy takk seen sër di liggéey guddi di liggéey bëccëg góor mënu leen moo tax jëf ji néew na lool ci seen bët yi seen kanam li ñuy xool mooy ay taraanga muy di ko def ci ay camion di ko gaare fii di la ko wàccel boo xaran seen xol bi loolu moo ci nekk kon ñoo ngi lay seeral ni lii ñu fi indi nii asakay seen yéene la nga ñaanal leen boobu bis bi bu dellu seetee lépp loo xam ne indi nañ ko ren ñu indi lu ko raw déwén ci kàttanu yàlla di la ñaanal nag yàlla na ko yàgg a woote di ñaanal soxna Khady Soumaré mii nga xam ne ci jàmbaari liggéey bi la nga ñaanal ko mu am wér am kàttan moom it ku am yéene ci yow la ndax lépp loo xam ne soxna Ami ñu ngi koy def ñoom ñaar ñoo ko ànd kon ñoo ngi ñaanal ko yàlla defal ko jàmm defal ko wér te boole leen ci milliardaires yi Serigne Touba yi nag ba bu Serigne bi wootee ñu mën koo jëfal sëñ bi loolu moo nekkoon kàddu yi ànd ak ñoom indi teraanga yi rek di la ñaanal nag yàlla na nga gudd fan yàlla na nga wér ndax nag yow mission bii nga nekk ñu mel ni yow rek ñoo war a nekk ci dëkk bi ndax Mbàkke bu la neexoon toog fa nga dëkk ñu di la siyaara waaye nag bu fekkente ni picc yi daa fekki tool
bëgg na tool suur ndax nag àdduna ba muy baax ab sëriñ day toog fa mu nekk ñu dikk di la siyaare di la defal teraanga waaye boo jugee fa nga nekk dikk fii ci ndakaaru gii dimbali doomu aadama yi ñoo moo tax kon noo ngi lay ñaanal ci barkeb Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul yàlla na sa yéene àgg yéene ji nga am ci ndaw ñi am ko ci soxna yi am ko ci góor yàlla yi ñoo ngi lay ñaanal ci barkeb sa maam ju tedd ja lépp loo ci bëgg yàlla na nga ko àggaleeg sa sago ci barkeb Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul bég na lool kàddu yi daal na nga xam ni lu ci rafet nan ko sant yàlla waaye lu ci dëng nan xam ne mat ndik doomu aadama waaye soxna sii ma àndal wala soxna yii ma àndal seen yéene moom ëpp na lii wali saara asrani anil kawni kullihi wa amina fafi qurbati sisba wa shamba wa kuffal adani bi hifrin yaquduni wa xaani bihi bi qurbati shamba di sant yàlla ba mu bari di julli ci Seydina Mohamed di ñaanal ñëpp di sant Sëñ Tuuba Mbàkke mi waral mbaboor mi di ñaan ci yàlla nag ci doole Sëñ Bamba ak barke maam Cheikh Anta borom gaawaan mi maamam Cheikh Abdou Mbàkke yal na fi yàlla gën a saxal sant gii muy def yal na ko yàgg a def yal nañ ko yàgg a fekke te di ko tal te mu ci man lu bari Mbàkke saga danoo sagal ba année bi dikkee rek mu ne damay sant tere ko ci kër gi tubaarkàlla bu mu fi duggee ba léegi wax dëgg yàlla ca kaw rek ca kanam ndax moom mooy sëtub maam Cheikh Anta di sëtub Sëñ Tuuba Mbàkke Sëñ Tuuba rek ko tax a jóg kon ñoom ñu ko tax a jóg yan nañu ko fay ngën gi fay barke Seydina Mohamed te yokk ba yokk ko nag mu dund ak jàmm ba ay doomam di ko def yàlla jox ko la mu tekki penkam yi nag te mu fekk ko te tal ko te ñun ñii ma fi fekkit ak Aliou mii ko fi indi ginnaaw yàlla yàlla na ko yàlla koweel ba mu kowe ca doole Sëñ Bamba li'aadin karimin nawwara sarqa wal xarqa kitaabun majiidun min majiidin mumajjidin li'abdin majiidin qad ala al-xujba wal xurba أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على هادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحابته شاور الدواني والتمكين mbokk yi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen siyaar di nuyu mbokki taalib yi nga xam ne ñoo fi teew ci suba ak léegi di jiital ci nuyu beeg siyaar bi ak Cheikh Mamadou Mountakha di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér ba yan bi mu yanu ngir liggéeyal ko maam yu tedd yu baaxee lépp mu àggale ko ca nam ko bëggee di sant yàlla bu baax ci bi mu ñu defalee sutura bañ mën a teewee bis bu tedd nii di bésub Sëñ Gaawaan te sëtam bu sell bu tedd bi di ko taxawee muy Serigne Abdou Mbacke assalaam di sëtub Sëñ Gaawaan di sëtub Maam Mor Jaara borom Saam kon moom mbokkum ñëpp la bokk na fépp fuy màndargaal ak mbaax ci yoon wi bokk na fépp fuy màndargaal ak mbaax ci yoon wi ndax ñaari maamam yu tedd yooyu ñëpp xam nañ leen ci jaamu yàlla liggéeyal yàlla ak dimbalee ak terale kon Serigne Abdou su amee xalaat bu mel nii ci taxawu bis bu tedd nii bu mag bii ngir jaamoo ko yàlla waaye sante ko Serigne Touba ak Sëñ Gaawaan loolu xel daf ci dal lool xel dalaat ci beneen anamit muy bi mu wootee mbokk yëpp ñëw kenn ku nekk xam na ne moom borom yitte la moo waral bu wootee faaw fu mbokk nekk rek sa xel dina daj ci nga ñëw ndax képp kuy woote bis wala nga am lante ak moom ak xamante wala ak jëflante jina la loo xam ne su xewlee loo jàpp loo nekk ci yitte dina la jaral nga ba lépp ñëw loolu nag jikkoom ju tedd moo ko waral ak mbaaxam moo ko waral ak woyofam moo ko waral ndax ñort naa ne jamono ji moom xat na xatin woo xam ne kenn ku ne sa yittey bopp sax mënutoo ko matal rawatina nag di ci boole yittey ñeneen waaye nag ak mbaax daa dëkkul fenn kenn ku ne yàlla mën na laa defal sutura su ne waaye bu la yàlla xasee defaluk mbaax rek defe naa desee latu la dara mbaax googi nag suñ borom defal na ko jotaay bi ñu nekk rek tey firndeel na ci ku baax la
boromi mbokk la ku rafetal diggam ak ay mbokkam la waaye ku jaxasoo ak ay mbokkam la ci ñim ci war a jaxasool ñëpp ndax jotaay bi ñu toog rek te kilifa yu baree bari ñëwaguñ ñenn ñi di siyaare di dem fii ñu toog nii rek kilifa yu baree ngi fi te ñoom ñëpp kenn ku ne sa digg ak moom la fi indi ndax Sëñ Maxtaar mi nga xam ne magama nga xam ne foo ko fekk ñooy ànd nit ku baax moom it mi ngi fi sët Sëñ Gaawaan waa kër Cheikh Mamadou Lamine Baara ñu ngi leen fi wax waa kër Serigne Mbacke Kajoor ñu ngi leen fi wax waa kër Mamour Diarra borom Cham Cheikh Abdoulaye teg nii di sunu xalifa di sunu lépp suñu Assane ak suñu Cheikh naa ñoom ñi fi ne ñëpp loolu nag bu mënee am jamono ju xat ji nga woote benn béréb rek kilifa yu toll nii daje fi ko xel ak seex yi nga xam ne waa kër suñu Adama Gueye ak kilifa yu baax ñun daal ñëpp a ngi fi dañuy bañ a dugg ci lim day am ñu fàtte mu mel ne ñun nag message bi ñu jàllale ci taalibe yi nga xam ne ñoo nekk fii lañ koy jàllale ci gox bi foofu lañ jëmale kàddu yu gàtt rek kàddu yooyu ñu jëmale ci ñoom ci di leen soññ ci gën a góorgóorlu bu baax ndax kilifa dañ koy dimbale kilifa gu mel ni ba àndee moom da nga koy dimbale ni nga koy dimbalee mooy takkatoo am pas-pas ci li nga ne te mu jaral la sa lépp ndax liggéeyal Sëñ Tuubaa amul kenn ci àdduna ku ko ba àdduna sosoog léegi sëriñ bi woote liggéeyam bu màgg bi ak léegi amul kenn ku mas a wax ne dama ko doon liggéeyal ba samay morom raw ma wala dama doon liggéeyal Sëñ Tuubaa tardé wala sunu waa kër ñoo ma raw wala am nañ lii lu ma amul déedéet su demee noonu rek nit am loo amut yëraatal sa xol te xoolaat sa jikko kon bari na koo xam ne jikkoo ma ko téye waaye liggéeyu Sëñ Tuubaa bi moom tardé lu ko benn yoon kon Sëñ Abdou ci li mu woote mooy jaamu yàlla waaye liggéeyal Serigne Touba jaamu yàlla liggéeyal Serigne Touba nag Sëñ Muntaxa ci boppam yéen day wax ne jaamu yàlla liggéeyal ak Sëñ Touba liggéeyal Sëñ Touba jaamoo ko yàlla kon loolu warteef la ci kenn ku nekk nga góorgóorlu ci li mu lay woo ci taalibe yi ak soppe yi ak xarit yi ndax ab sëriñ moom ñii ñoo ko seq ñenn ñi dañoo jébbalu ci moom muy seen kilifa ci yoon wi sañu ñoo def mbaa ñu wax mbaa ñu dugg ci lu mu yëgut wala lu mu leen joxul ndigal dégg nga ñenn beneen xaaj bi ay soppe lañ dañuy bëgg Serigne Touba nga ñëw dëkk ci koñ bi sant Mbàkke ñu sopp la ànd ak yow di liggéeyal Serigne Touba ndax Serigne Touba la ñu bëgg sa maam kon loolu yi beneen xaaj bi la beneen xaaj bi nag jébbaluwuñ ci yow waaye say xarit lañ kooka it nen nu na ngay doxee ak moom suñu moom xam nga te kenn ku nekk na mu war a jëflante ak yow mi ngi koy jëflante ak yow kon taalibe yi nañ góorgóorlu bu baax te xam ne ci lii mu leen woo rek mooy dëgg ndax ñaari dërëm ñett dërëm yi muy def ci bis bi xajoon na ci moom bu doon ku boppam rek taxañor kon bu ko defee woote kaay leen sant le ma Serigne Touba te muy sant goo xam ne yàllaa ko njëkkee mu ndax sakkarte nii xinda jamihi jundika yaa xayra jaarin xat makastu xindaka kon sant Serigne Touba yàllaa ko njëkkee mbooleem mbooleem bu ñu baax ñëpp radiyani sibto Jaylaani radiyani sibto Tijaani radiyani sibto abul Hasan radiyani xulafa al arbaa Aboubacar Omar Ousmane Ali ñoom ñëpp sant nañ ma kon lii muy def da koo defaat ndax loo xam ne yàlla ci jiitu ñu baax ñoo ñu topp ci saxaaba yu tedd ya gën a jege yonent sallallahu alayhi wasallam te ay encadrement moom topp ci loolu ku ko def da ngaa defaat te loolu am na solo nag nit di def loo xam ne yàllaa ko njëkkee ñu baax ñu topp ca kon sant Sëñ Tuubaa farata la ci nit mu di ko def waaye waxtu woo amee yëg-yëg bi nag ba woote ko ku yàlla nar a dimbale wala nga nar a am tawfeex rek yaay wuy si ca woote boobu ndax woote moom yomb na waaye ñu wuy si laa jafe woote man ngaa woote luye baasi luye seesi waaye nit ñi mu ne su leen luye pare seeni tànk fu ñu dem ñoo fa ko yóbbu te fii salle bi koo fi gis mu toog mbaa ci cant gi yëpp koo fi gis jàppal ne bàyyi na yitte yu far ngir ñëw ci lii kon li waral loolu mooy jikkoom moo ko waral jikko nag dafa am solo lool ci doomu aadama jikko ju rafet ku la mën a jur ak foo mën a bokk ak koo mën a doon bu sa jikko rafetut nit ñi moom am nañ fulla ju toll ne xam nañ ne yàllaa leen bind yonent bi la leen topploo Serigne Touba la seen yaakaar ñu yem ci ñett ñooña buñ am leen te kóllëre ak yow nag xamal ne kooka sa jikkoo ko waral kon taalibe yi ngeen góorgóorlu te xam ne kii leen yàlla booleel mat na ko sëkk ci anam yëpp mën na ko sëkk ci anam yëpp kuñ xam la ku bokk fu ñu xam la waaye jikko ju rafet la yor baatu ku bokk fu ñu xam la li tax ma indi ko mooy ndakaaru léeg-léeg da ngay ñëw waa koñ bi ci boppam di téye seeni mbir ci yow ndax duñ xam li la tax a jóg ba pare duñ xam ki nga doon it
ndax bari na kuy ñëw ne nangam laa sant te sant ko bari na kuy ñëw ne diwee sama waajur te diw du waajuram kon yu mel noonu bu fa jamono àggee nga bokk fu ñu xam war nga koo sant yàlla benn ñaareel ba war ngaa defar sa jikko ndax foo mën a bokkit ku la mën a jurit bu sa jëkk rafetut nit ñi bala fi kon bala yàlla suturaalee ay waajur yu baax yu ñëpp xam ñoom it juruñ la sànni dañu laa yar jàngal la nga jaar ci ay kilifa loolu bu la yàlla dimbalee kon war nga xam ne am nga tawfeex jaar nga ci jaaruwaay yi war ba noppi la des nag sa jomi bopp sa njàmbaaruk bopp waaye ak tawfeexi yàlla tawfeexi yonent bi ak tawfeexi Sëñ Tuubaa moo lay gunge ci yu wote boobu moo lay dimbale waaw kon taalibe nañ góorgóorlu bu baax message boobu lañ doon jàllale di sant kilifa yi fi nekk ñëpp di leen gërëm wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin summa salaatu wassalaam ala sayidina muhammad wa ala alihi wa ashaabihi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokku taalibe yi mbokku dëkkandoo yi mbokku kilifa yi nekk ci saal bi ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen di siyaare kàddu yi li ci jiitu nag mooy ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha mi nga xam ne moo téeñu yenu sëñ Touba bi wutu ko ci jotaayam ak mboolem njabootu sëñ Touba gépp ak seexi sëñ Touba yi ak taalibe yi ñu ngi fas yéene yëkkate ay kàddu yoo xam ne témoignage lay doon témoignage nag du mën a yàgge noona waaye li ci am solo danañ ko joxati jéem ko wax suñ kémtu lay kàttan lu ci mat ndimbalu suñu borom la lu ci yàqu suñu néew xam-xam la ak néew dayoo ke tax ñu teew fi tey mooy Serigne Abdou Latif Mbacké mii sëtoo ci maam Cheikh Anta Mbacké sëtoo ci maam Mor Diarra ca maam Cheikh Anta maam Mor Diarra Serigne Touba ñoo bokk lépp ñoo bokk sëñ Mor Anta Sali Mbacké kon boo dee seet doomu yoon wi Serigne Abdou Latif mi doomu yoon wi la ndax ci la ndeyu ci la bàyyu kon loolu mënta génn yoon wi waaye loolu li muy am njariñ loolu taxu ñoo jóg li ñu tax a jóg mooy ay jikkoom ndax baax ay waajur lu mu baax fexee defar sa jikko ba ko la gis bëgg la koo jëflanteel mu naw la ku doyee di ba ñàkk la dabu si waat la dañuy wax ne judd bu rëy ndeeg bàyyi waaye fulla ak fayda nag borom moo koy incarné ñu xam ci moom du mag waaye taxaw na taxawaayu mag ndax la valeur na temps point le nombre des années ak ni ak ndawe amul njariñ waaye taxawaay rek moo am njariñ ñu xam na ci moom ay jukkoy qualité jukko yoo xam ne mën nañ see jàppee nit xam ne ku nitee ngi nii ku baax a ngi nii ndax olof day wax ne déggu jam maam jam baay bu jëmul doom daa teggu yoon léeg-léeg maam jaar ci bërëb ak dégg jam ko baay jaar ci bërëb dégg jam ko ka fa war a jaar la jam ay maam jam ko mu teggi fa ay maam jaaroon du fa jaar moom mii nag nit ku baax la ndax li tax ma wax loolu mooy sañu ma ñëw jël micro bi di wax à travers dans le monde ñu may déglu te xam ne image day àgg fu ne ma bëgg lu ko neex tax ma di ko waxal loo xam ne gawuma ko donte la lu mu gàtt presque dund nañ 1 mois 15 jours boo xam ne bis bu ne daanaka ñooy bokk ak ñooy bokk reer ci Bamako ba mu fa ñëwee fekk na fa ñun ñëpp ñu bokk génn kër guñ ne nam fa nekkee moo tax ma xam ne ku baax la jukko yam àndee ak ñun moo tax ma xam ne ku baax la daf na benn geste boo xam ne dama remarqué ba tey te du effacé mukk sama xol dafa ñëw tombé ak màggalu maam Cheikh Anta ñu wàccee kaamil ci jàkka ji ba noppi keroog moom lañ jël màggal gi teg ko ci loxoom moom moo ko jiite ndax booba jamono mboolem ñu bokk kër Serigne Gaawaan yëpp kenn néewu fa moom moo fa nekk seddu Serigne Gaawaan taalib bi versi ci moom mu dirige màggal gi bi màggal gi jeexee li kër maam Cheikh Anta boole ak sëñ Afiya muy ña fa ne ñëpp dañoo yëkkati hàddiya ju bari jox ko ne ko Mbàkke lii ñoo la ko yeewee mënoon na ko def ci poosam
ca kenn du ko laaj mu ñibbisiwaale ko parce que li taxoon mu jóg mooy ut si xaalis waaye dafa génne xaalis booba ay nawle bi ñu bokkal sëñ Touba ak ñu bokkal yoon wi ñu bokk ak moom di ay nawle ci diine di ay nawle ci yoonu murit kenn ku ci nekk dafa jël xaalis boobu tasaare ko yeewi ña fa néewoon ñëpp di sant Mbàkke ak seex si ak ña fa néewoon di ay jànkat ak ay waxtaankat ba mën naa wax ne moom lañ ko joxoon dafa génnewaat ci poosam di dabaatal ay nit di leen ko jox loolu baax moo ko man te bu fekkoon ne maanaam dafa bëggee loolu bu dikkee da koy dargaajoo waaye da koo delloowaat ay nawleem yam fa nekkaloon boobu jukko tuuse ma lool mu ñor ma lool ndax nit mën naa tabe ci ay yére nit mën naa tabe ci xam-xam waaye tabe ci daraja ñu néew la ko suñu borom bi am na ñoo xam ne bu ñu amee daraja dañ koy utiliser ba mu jeex tàkk duñ ko bàyyi 0 virgule waaye moom comme dañuy taalibe yi ci seen biir lay ne ñëw ne ba ma ko danaa soot daanam di seeti ay taalibe di accueillir ay nit mate fa sëkk surtout maam Cheikh Anta loolu nag la ma convaincre ba bisam bi ma ko waxee yàgg na waaye ren lay soog a am jotoog yàlla ma man cee teew ren dama volontaire ngir teew ci waaye si Latif ñu lay sant bu baax te di la gërëm taalibe yi nga nekkan nag dégg naa sama sëriñ léegi di ko wax di soññi sax waa dëkk bi gis nga àll kenn di ko jaay judd àll xamul judd àll jukko ju rafet la xam juddu da nga koy jaay ña la xam waaye ku la xamul boo ko jaay judd mu lamb àll nag li nga koy jaay moom mën koo jënd mooy jukko fi mu nekk nii doomi Sëñ Muntaxa mi nga xam ne mooy xalifa yoonu murit am na fu mu doon dugg ci biir Ndakaaru gii comme romb doo ko nuyu kum nuyu doo ko fay te comme bëgg a dugg sa biir kër mën ngaa tëj ndax xamoo ko booba xamuñu ko waaye bu dikkee dal ci ab koñ nii sëriñ bi def jël am néeg wala mu nekk ci koñ bi nekk ak ñoom ci jukko rafet bu yàggee juddu ba nag day fekk si nag jukko ji ñu naa kon moom kii ndekk nii la mel kii li muy baax kay xamoon ne nii lay mel ndax moom surtout borom gaawaan la waaye àll boo dikkee bu ko jaay juddu te jaayoo ko jukko day rasu moo tax kilifa goo mën a dem ci bërëb ak foo bu dem bëgg ñu jàpp la soo àggee ba fa incarne juddu na nga fa incarne jukko bañ jàppale si jukko bu sa juddu ñëwee nag mu mën koo mottali sëñ bi nag moom doxewul juddoom nag rafet na juddoom mat na ndax ku bokk ci maam Cheikh Anta Mbacké bokk ci maanaam ki nga xamante ni mooy sëñ Maam Mor Jaara ah yow kay tegale ba rafet la sa baay ba ñëpp xamoon nañ ko muy ko baax di sëñ Mbacké xasta mu tedd ma am na ñaari importance yoo xamante ni ku dul moom amoo ko baayam sëñ Touba ko tudde ko boppam moom sëñ Touba ko tudde ko boppam waaw sëñ Modou Mamoun sëñ Touba ko tudde ko boppam moom waajuram wu góor wii sëñ Mbacké boo ko def ni sëñ Touba mujjee tudde ko boppam kon ki tànnal baayam aw tur moo ko tànnalu tur ki tànnal waajuram tur muy sëñ Touba moo tànnal sëñ Mbacké aw tur muy koo xamante ni xamoon na dafa jaayoon lépp jënd koog taalibe mës sa tàqali koo ak waajuram ba mu def ko muy përëgum ndey jooram ne ko diggante jàkk ak daara ak lobbanti taalibe yaa ma ci doy toogal fii di ma doxal samay soxla mu toog uuf taalibe yëpp boot leen roggandi leen mësu leen woon benn dayoo nekk ko suñ mu demaan ba mu dem mu ne wiis ci taawu baayam ànd ak moom di ko liggéeyal ba mu jógee fi mu dem sëñ Hamidou Mbacké ci biir xilaafa sëñ Hamidou lay génn àdduna kon sëñ Mbacké moom ñëpp xamoon taxawaayam yoon wi man daan naa ñëw këram di fa ànd ak ndongo caam boobu sëñ Latif mi xam naa lu ndaw la kër sëñ Hamidou dama fa daan ñëw di fa ànd ak Madou Mamoun Gueye ñoom sëñ jiileeg ñoom sëñ Bas ma yoroon daara alxuraan di fa jàngale li ma lay wax ëpp na fanweeri at di dem waaye taxawaayam mës sa soppeeku kon bu nekkee mooy sa waajur nga am taxawaay boobu nga woote sa mbokk yi yëpp ñoo fekk si la loolu rafet na waaye ñun duñ sa mbokk dañoo bokk ak yow sëñ Touba dañoo bokk ak yow pas-pas sa mbokki bopp yi ñoo nekk nii ñun nag dañoo ànd ak yow ngay sunub sëriñ ñu ànd ak yow ci pas-pas ànd ak yow it ci doxin wu rafet fi mu nekk nii Dakaaru gii ma ñëw man Dakaaru 19 ans ngi nii fanaanu ma fi oo ma fi soxla 19 ans
fukki at ak juróom-ñeent yoo xam ne ni ma ab bal ko ma tiimi nii ca Ndakaaru ma fas yéenee reer fas yéenee tëddoo ba set barkeb sëñ Cheikh dafa ma ko 19 ans yoo xam ne Dakar kenn fanaanu ma ci benn néeg yow képp yaa ma ko jaral ren te fu ma nekkee bu guddi gi soriwul bu sërëm bi jeexee damay dellu bu fekkee ne guddi ne bu fajaree ma dellu Dakar mën naa toog ñetti at du ma fi dugg fii di koñ bii di géej waaye xamatuma ko mu fi ñu damaa laajte xaw ma kañ laa fi gëj ëpp na 20 ans kon buñ dee dox di ñëw di la seet si sa jikko moo baax sa comportement moo rafet ndax man Dakar ut ma benn soxla aw ma fi soxla xanaa lijjanti ay këyit mbaa may tukki jaar fi dem sama yoon dëkk boo xam ne lu mat ñaar fukki at yu koy manqué fanaanoo fa xam nga ne bu la neexee nga bañ a dem waaye nag tey lu mu xat-xat-xat barkeb sëñ Cheikh danaa ñëw ndax dañoo nekk Dakar dañoo nekk Mali nga jàppe ma jàppe mu rafet te ñun ñëpp daf ñu sa bopp moo waral sa mbokk yu ñëw moo waral ñun ñëpp ñu teew li des nag ñu ngi koy bàyyi ba àgg fi ñu ko war a témoyee ñi lay sant bu baax aoudu billahi min alsheytan irrajim bismillahi irrahmani irrahim asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuh mbokki jullit yi mbokki taalibe yi rawatina mbokk yi nga xam ne ñooy bàyyi xel seen site internet bii di Maraghib TV noo ngi leen di nuyu baax di leen ziyaara di sant suñ borom subhaanahu wa taala ci tawfiq gi ñu tawfiqale ñuy dund ba fekke bis bii nga xam ni bis bu yàgg la suñu mbokkum daara di suñu sëriñ si Abdou Mbacké Assalaam di ko amal fii ci Géejawaay ci amo 6 muy bisub sant Sëñ Gaawaan boo xam ne da koy amal at mu jot di ko amale fii ànd koog mbokk yi nga xam ne ñooy mbokki dëkkandoo yi mbokki soppe yi mbokki daaira asxaabul janna bi nga xam ni ñoom la ko yàgg àndal bam ko dooree ba léegi di ñoo xam ne ay jàmbaar lañ lool ci wetam ku xam Serigne si Abdou rek xam nga daaira bii di asxaabul jannati ni ñaan suñu boroom gën leen a dëgëral ba mbooleem loo xam ne Serigne si Abdou yéene na koo liggéeyal lislaam yéene koo liggéeyal Serigne Touba yéene koo liggéeyal maamam ja maam Cheikh Anta suñu borom defal ko ci tawfiq te ñu ànd koog moom ndax Serigne si Abdou ku ne xam na ni mbokk yu baree bari ci gox bi moo ngi jaxasoog ñoom di dimbalante ak ñoom di fi dundal diine te loolu rek mooy li nga xam ni moo war am murit boo xam ni dangaa yaakaar Cheikhul Khadim rawatina nga bokk ci ay sëtam ndax Serigne Touba fu mu mas a nekk rek dana saxal ñam fa nekkal ci ak jaamu yàlla di leen ci soññ di leen taxawu ci mbooleem jëf yi nga xam ne lislaam da koy bëgg kon Serigne si Abdou bu ñëwee fii taxawal fi loolu yàlla dogal mbokk yi wuyu su ko ci mu ànd koog ñoom ba at mu jot muy def ak cant di ko sante maamam ja nga xam ni moo tax mu mën a am loolu sant nag ku ne xam na ni daa am wàccuwaay wu yaatoo yaatu wu màgg a màgg ci diine boo xoolee alquran saxal ko ci lu wér a wér suñ boroom digle ko waaye li nga koy digle iblis taxaw seytaane taxaw ngir gàllankoor loolu nga xam ne moom la suñ boroom bëgg ci nit ki di ko sant boo xoolee ca suratul araf ab aaya moo nga fa di wax ci bi nga xamee ni suñ boroom nee na ko ñëwal nga jaamu ma ñëwal nga topp suñu maam aadama mu lànk ba noppi suñ boroom dàq ko mu ne ko dàq nga ma de waaye sa jaam ñii li nga bëgg ci ñoom dana gàllankoor la aqudanna lahum sirataka almustaqim thumma la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wala tajidu aktharahum shakirin naa fexe ba gàllankoor leen ba kenn ci ñoom du mën a jaar ci yoonu jub bi nga xam ne moom nga tëral muy as-siraatal mustaqim
danaa leen dikkee ci seen kanam danaa leen dikkee ci seen gannaaw danaa leen dikkee ci seen wetuk ndeyjoor danaa leen dikkee ci seen wetuk càmmooñ ba ñi nga xam ne ñoo ëpp ci ñoom duñ mën a sant googu nga xam ni digal nga leen ko te effectivement noonu la demee boo xoolee ñu baree ci jullit ñi seytaane dox na seen diggante ak sant kon nag buñ amee jàmbaar joo xam ni moo ñëw fexe ba sant sax muy Seexuna Seexul Xadim boo xoolee suñ borom wax na ca aaya wa qalilu min ibadiya shakur boo xoolee ñu néew ñooy sant ca boo xoolee loolu day dëggal aaya bi ñu doon wax léegi waaye sëriñ bi mu ñëwee moom def léppam muy sant gis nga wakaan xaqan ba mu koy tàmbali ne wajjahtu kulliya bi hamdin wa shukur boo xoolee sama lépp maa ngi koy jublu ci tàmbalee kook sant ci santuk jëf ci ay cër waaye santuk tudd ci aw làmmañ boo xoolee murid yi am nañ ci wàcc waayu mag a mag woo xam ni Seexul Xadim ginnaaw bu mu ci saxee moom saxal na ci ñim yar saxal ci seenu njaboot ak donga yi nga xam ni moom la yaroon bañ nampatal ci ñi nga xam ne ñooy seenu njaboot ba tey jii sant day wuy kenn mënu ko tudd ci lislaam ci doo tudd yoonu murid boo xoolee bis bi nga xam ne moo gën a mag ci la yoonu murid di woote mooy bisub sant Seexul Xadim ci boo xoolee fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar bis boobu sant rek moo tax suñu boroom sëriñ bi woote ko ngir ñu sant la ko suñu boroom subhaanahu wa taala kon boo xoolee am na ci ay abiyaat yu ma doon wax naan kenn mësta gis lu muy wax naa def le leen ma ci jëf lu sant waral màggal mu nuy dajale kon Seex Bàmba rek a fi gor ruuj rijji bay sësale kuy sant ko war kuy nëbbu njëkk du gor kon Seexul Xadim ci tënk rek moom moo fi saxal sant kon bu sëñ Seex Abdu ñëwee bokk ci ak njabootam bokk ci ñi nga xam ne ñooy saxal bis boobu di sant kan lay sant maamam Serigne Cheikh Anta Mbakke maam Cheikh Anta Mbakke Sidi Anta Gaawaan boo xoolee di kenn koo xam ni ci ñooñu sëriñ bi moom rek moo fi jëkk a jël boppam jébbal ko sëriñ bi boo xoolee Serigne Moussa Ka nam ko waxee ca way wayaa jëkk a jël sa mbir ci seenu askan jébbal Serigne Touba nuroo dak kenn boo xoolee teel a jébbal googu boppam sëriñ bi jural na ko ay may yoo xam ni moom moo ko jëkk a am boo xoolee moom la sëriñ bi jëkk a jox ab dëkk moom la sëriñ bi jëkk a jox ay donga te boo xoola ay atam bëriwut lool am ñuy wax fukki at ak juróom-ñett ba ñaar fukki at te boo dee xool ñun ñii tey jii ñun ñëpp am nañ lu ëpp ñaar fukki at kon sëriñ Cheikh Abdou bu ñëwee doon ndaw fexe ba loolee nga xam ni moom la maamam ya nekkoon mu jéem koo saxalaat mooy di gindi nit ñi ci yoonu as-siraatal mustaqim ginnaaw bañ ko ci tegee fexe ba nit ñi nga xam ne ñoom la dëkkal mu leen ciy jéem a teg di leen jéem a tàggat ci mbirum sëriñ bi muy jàng alquran jàng xasaayit ku ne xam na ni yaa ngi gis ci bis bi saa su ñëwee gone yi nga xam ne ñoo koy taxaw kon loolu rek doy na sëkk buñ ci yemoon ni sëriñ Cheikh Abdou moo ngi ca lam war a nekk di ci soññ mbokk yi bu baax a baax di mbokki dëkkandoo yi di mbokki am di jàmm yi ak xarit yi ak soppe yi ak mbokki boppam ñi nga xam ni chaque année dañuy déplacé wu fenn kenn ku nekk jóge ci gox ñi jóge Daaru Salaam ñi jóge Touba ñi jóge faneen ak faneen ñëw di ànd ak moom ci bis bi ñooñu sëriñ Cheikh Abdou nee na moo ngi leen di sant bu baax a baax sant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yam xam naa loolu ab tàmbalee rek waaye bu ñu demee ba ca baas ba incha allah taala dana gën a yaatu kon mbokk ñoo ngi jégalu bu baax a baax incha allah taala wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh lu ci jub ci sëriñ bi la lu ci dëng it ci man mii la doon jéem a wax wasalaamu aleykum wa rahmatullah جميعها وقل لي إلى ذنبها